amnañu ko tuddé wuus mi ni moy galam mi di wax ni moy jant bi ñu leer. Rendez-vous est pris le 3 et le 4 juin à Hollande. À ODC, African Origin Dance Challenge Festival 2023. Après 7 ans de savoir Challenge Festival, Néron Lol, Bodjegidayo, et la Hollande Gipnek Ami Fierte Bourreï, Tichosan au Sénégal. Begel Moussa Ndiaye, Begumoukenayatou Lol. Ande Tchegnak, Ayrakam, Ake Kharitam, Kouchimeni, Daouda Daouan, Papa Lindjaye, Ak Boubakar Ndiaye. Tachnak, Moutoude Koutour Boubès, Bidi African Origin Dance Challenge. Nous fassions un grand workshop de danse. DJ andak nak fatikat bu mag bi di pap Moussa Sonko nga xamne fep fu Moussa dem rek bu fa pikiro mun nan fay dom. Aba Gael from Los Angeles. Aliya Makiti from Guinea. Yama Wad de Paris. Akar mune papa lay jay Hollande deugal. Soirée bi nak nara nek tan bir gu mak ñu war ci sagal bepp jigen de la diaspora et kuma fa deug ne ma massa. Jigenu diaspora ku ci melni Adji Fatou Gueye mu teewal wa Belgique yeup ki ne mbaw Hollande Tien Hollande, Fifi Batcha Hollande, Fatou Tamba Hollande, Khadim Baucha Hollande, Day Sonko Hollande, Penda Bau Hollande, Mam Sokhna Tia Hollande, Agakam Tchat, Day Fal Noreini, Fatou Bassam, Mam Marie, Princesse Fatim, Hélène Sagna, Allemagne, Aosso, Allemagne, Aïda Diop, Angleterre, Degel Moussa Nene Koulim Degel Choum, Waege Star Donner Banak, Mouetien Sagna, Borom Jump for Joy, Lolo Tarnak, Setou Baba Kodunjai Bidi Uyo Chi Moussa Njai, Begegene Yat. Fessel dadi delo boum ci moy moy ga ana ñan nak ñoo na ra teug tan biir ba rek ko ba Hollande gep don dom du ñen ñudul ma jaga perki bar percussionniste Youssou Ngom Maguette Family bar jaaya ak pap matar DJ Cool le 3 ak le 4 juin 2023 fa li ci Hollande dina melni année 60 dinañ dekkel ciosan andak wa ngamben ba ñu xamne lepp mi ngi tourner autour de ngewal oh chat mu cher ndjay ndaw programme bu reuy mbokki xew xew ba ngok bu ko kenn wuté da na neex te dana yengu mala ko wax dama tikki woo